TNT bu Rebeuss moo nekk ci digg géew bi war a jàkkaarloo Ndiasse numéro 2 bu Lansar TNT bu Rebeuss nekk écurie Rebeuss muy deuxième combat di leen wax ni suñu naataangoo suñu xarit suñu doomu ndey ndeysaan moom jaw FARA EVNENTS TNT bu Rebeuss Ndiasse numéro 2 TNT bu Rebeuss Ndiasse numéro 2 ñoom ñaar ña ngay léew arbitre ba génn na seeni diggante ndeysaan tey ji la 7 octobre 2023 ndeysaan di deuxième journée ci saison bi nga xamante ne mooy 2023 2024 ndeysaan di leen wax ni ñu ngi ci arène nationale bi fii ñoom ñaar ña ngay léewtoo deuxième journée deuxième combat TNT cak cokaas na ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Ndiasse numéro 2 ñoom ñaar ña ngay léew bëren jool ak ndaama coppet tànk mën naa am ñaari xale yaa ngay léew Ndiasse ngemboo ngembulu xonq li TNT ngemboo ngembulu malikaan bi ndeysaan cokaas Ndiasse cokaas na ko TNT delloo tànk ba ca bopp ba fa mu ko tegoon la ko tegaat ndeysaan waa TNT day am réseau seen yëpp lay jàpp ndeysaan kooku ci ñun la bokk moom TNT war na daanu mooy abonnement bu wóor bi moom TNT cey Babacar kenn du yow jëndi leen seeni buget TNT cokaas na TNT ak Ndiasse ña ngay léew ndax du coppet tànk ba TNT écurie Rebeuss Ndiasse écurie Lansar ñoo ngay léewatoo di damante baaraam di bàyyante bëre xala war na yàgg dox na ci kawam TNT daw na jël tànk ba coppet tànk takk wañ dóor ci suuf waxoon naa leen ko TNT mooy abonnement bu wóor mi mooy abonnement bu wóor mi mooy mbër mu wóor mi TNT daan na Ndiasse jël bu amul benn werante TNT daan na ko dafa daw na coppet tànk bi ki nga xamante ne mooy Ndiasse daa di riij dëggal boppam mu bago fa jàpp ndigili ndeysaan wañ ko mu daanu TNT daan na Ndiasse jël bu amul benn werante